Assalamualaikum Bapak Senegal. Assalamualaikum Bapak Senegal bu sporé bango. Le premier julien bi nga xamné mom la ki nga xamné la roi des arènes ci la tek couronam. Néna nak xol la ci nday jor xol ci amone gisul ku ko daan. Tok na la ru yalla kën dekk ko. Way nak monsieur ak madame plastique ci bopam ñoko dekk nako nak dinañ la wonné yow le roi des arènes ñun dinañ doone tamit le roi des arènes. Mu lan ah ñoko waaw mu ne kon mobiliser sey nit du mobiliser nit té estar ba nga fess ñal xol ñi nga xamné ñoy supporter roi des arènes. Ay la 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 ah ah ma ngi xol ci tribune ba aja xair way ma jaga. Majaga may sa jor ma nga yor micro centre bay way royala el caro ay caro yala ay la mu ko ko royala ay nga tan la loxo la mu bas ko ko la la roone dara de nga loxey do ko a ko ma bi gëna reuy ya nga sen ko sege ci ko monsieur ak madame plastique la ngay dugg ci ah ya nga ko bëre dugg ci ko la am ya ko lay war da ngay sala jo da ngay sala jo te ko ma sa ban so no lu reuy la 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 ma roone dara bi bakku ma koy def dire ma ngay bakku di ñew ma ngay bakku di ñew ko neeru na lay la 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 ya nga sen ko sege ci ko monsieur ak madame plastique da ngay dugg ci ah ya nga ko bëre dugg ci lay la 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 le roi des arènes la ngay bak bak bu yagn ma ko na do la ba monsieur ak madame plastique ngay salajo te ko wa sama so tala na te ko wa sama so tala na te ko wa sama so ko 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 la am ya ko lay ba ay la la le roi des arènes ngay tan ma ngay re tan ma ngay re de la ñam ba nga fele kulay de la bi te jox ko de la bi te jox ko a ki nga xamne moy arbitre bi ñew na and ak ki nga xamne moy le juge bi nga xamne moy saytu ah le roi des arènes gi sorti ko nonu ma ngay sorti bu taxuna bu taxuna ndox ma ngay dug ci la kat ba ma ngay wiccaxu ma ngay wiccaxu ah eli la bu sa parti de ci mala day toñ ma ko ñaawal dëgëral ngi jakkarlo monsieur ak madame plastique monsieur plastique mo sol ngeen bu ñool bi madame plastique ngeen bu bla bi aja xaar may ba jaga la nga wayon dëgg la la mu bu jago na ko ngay jakkarlo door bu ñëc kaw ah roi des arènes door bu ñëc kaw door na moy na moy at na lay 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 dina ko ray ah monsieur plastique ko sama sa takaw asama sa law lu ray ngeen ko sa gis ne ma lay nit na ko sama sa ko ngay mer ñew top na roi des arènes La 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 la
mahal nyok kan na wala na la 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 wala na la ah ma nga khakhatay le roi les alangere eh attention ah madame plastique duguna ci bakadu roi les alang ah ma nga japp ci loxo ndey jor ba duguna la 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 monsieur plastique ci kawa samansa ci kawa samansa ba nga gagn ah sangula ko la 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 arbitre bilal arbitre arbitre li ñaaw na li ñaaw na li mën nako gagn dafa lank mën nako téra noy arbitre ba ngay boudé ah barba daru na barba daru na ya karna la ni ci dess boy senegal ñu dalé jël li nga xamné nak moy décision bu mag ndax ñi tay li nga xamné mom lañ yaq tay ci bëss bu reuy bi li nga xamné mom lañ def tay le roi des arènes nangu titreum ci fonction ci jëf du ñaaw di fat ko mën na fa jaaré dé ni nga xamné mom la place ci def nak non lay yaqé ci bërob yu bari ci réew mi ci allé ci marché yi ci fepp bi nga xamné moy gantiax gi ak source li mo wala né sant carte rouge bi moy gënal na leen ci réew mi nañ leen gënné ñu dem té bay ñi nga xamné nak ñom ñoy keuy daade ñew yakar na né de lamb ji monsieur papier ak madame papier ñoo ñew na xam nañu ndëri am nañu ndëri way na plastique tay yak na lamb ji daan ki nga xamné moy daan bu ñaaw ba bakka da mëna fa jaaré yoy yëpp ñu ay yak yak ko carte rouge bi moy doyna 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 nañ leen gënné doyna ça suffit ah lamb ji na ron né xoy yakko tay ça suffit doyna